sóoratu masadi saa yi lañ tuddee buum ak xilit gu ñu rawaase xam nga buum ak xilit gu ñu tëcc rawaase ko moo gën a dëgër ci buum yi xilitu pàngaay yi ñu tëcc ko ba noppi raw ko moo gën a dëgër mooy masad bismillahi rahmaani rahim saar wi nag moom ki ko taxawàcce mooy abu lahab yonent bi dafa woote ne leen dajale leen ne leen yéen waa giir gi yépp bu ma leen waxoon woote ñëpp ñëw wuyu ndax boobu ma saan taxaw woo rek ñu ne am na lu xew ñëpp ñëw mu leen ndax bu ma leen waxoon ne benn léeg-léegi ci xur wi bu leen nar a lokki si di ngeen ko gëm ñu ne ko waaw ndax day ba nga dee xale ba tey mosuloo nattu ci yow nga wax lu dul dëgg loo wax dëggal muy ne kon nag maa ngi leen di xuppe sawara waxee nar naa ñëw ci yéen bu ngeen gëmul yàlla Abu Lahab ne ko waaw loolu nga doon doye tabban lak yow yaa alku yàlla wàcc ne ko tabbat yadaa abi lahabin wa tabb tontul tabbat alkuna yadaa abi lahabin pexem abi lahab pexem alkuna wa tabbate te alkuna moom ci boppam maa wax naa te du jariñ ani ci ma maaloo alalam wa maa kasaba la mu fàggoon ci doole ak ci taax ak lu maanaam yépp du ko jariñ dara ëllëg ci alkuna sa yeslaate dina ma sa jiye san séndalu naara safara zaata lahabin bu dee borom takk-takk safara wu takk lay dugg woyum la toog jabaram mooy umu jamil xammaalatul xatab yenu waa ko doon mattami mooy mattam ndékk da daan fekk fu yonente bi jaar rek boo xam ne jaar yonente bi la mu gas kàmb dugal ci ay taxas ama fa la ci kaw pour mu jaar ci sërëx xam bu ne sërëx bu tànk bi demee ak doole dagg ci kaw ndékk yi mu dagg tànkam loolu la ci nam noonu la daan def moom borom bi nekk xammaalatul xatab ka daan yenu kaanu dëkk yi di ko suul pour yonente bi jaar fii jiidiha aji nekk la ca dox xam nga xablun min masid buum ak pàngaay gu ñu tëcc xilli ko rawaasi ko ci safara moom lañ koy joji noonu lañ koy bëggale ëllëg ba mu ko defee mu daal di jël aw xeer daal ñu fekk fi yonente bi nekk ak gaa yi ci kaaba gi xeer wu rëy mu ne kii nag nu ma def dinaa toj bopp tey yenu xeer wu mag ñëw ne Abubakar ana Muhammad yàlla gëlëmal na bëti ka gisul ko mu ngi toog waaye mënu ko ana mu ne ko xoolal mu ne ko ma koy fekkoon daa di wëlbati